asalaamaaleykum. waaw papa ginnaaw bi ñu la nuyoo ñu bàyyi la nga présenté sa bopp nuyu sénégalais yi lay seetaan. waaleykum salaam man la El Hadj Suluxu Ndiaye ancien combattant matricule 259 F10 30. waaw papa Suluxu gis nañ ne fan yi émigration clandestine bi maanaam mbënn bi bëri na trop. d'ailleurs am na gaal bu explosé dernièrement ba am plus de 100 personnes yoo xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan. yow phénomène boobu jeunes yi jëlaat noo ko gisee ak lan moo ci sa xalaat. non père non bul jooy nag soo jooyee damay jooy de bàyyil gañ yi waay papa ngir yàlla yow expert nga sa xam-xam la ñu soxla pour trouver solution. ok boy non sama xol moo tooy mais garaawul dinaa bësanteeg sama xol ma wax mais boy lii dafa métti nekk ndaw toll sa buntu àdduna te amoo liggéey. boy dañoo gore sàcc ñu fenn ñu bëgg lu ñu am rek moo tax ñuy sangu géej gi mais su dëkk bi amoon liggéey duñu dem fenn de. waaw loolu dëgg la liggéey moom amul. mais nag est-ce que loolu solution la est-ce que war na tax ñuy song ndox bi. dafay mel ni suicide quoi père. luy suicide boy. suicide mooy xaru. boy du xaru de danga tollul fi ñu toll rek am na fu góor di toll am rek lay gis. waaw loolu aussi dëgg la mais comme yow boroom xam-xam nga dañoo bëgg nga wax ñu lan moo tax xale yi di songu géej yi ak naka lañu mën a def ba trouver solution quoi. boy xanaa déggoo olof wax naa la ñàkkum xëy ji la. boy xanaa xamoo gouvernement africain yi ñoo amul tactique de jeu mais suñu amoon tactique de jeu boy duñu génn di jégaani de. président africain yi xam nga lu leen saf ay 3e mandat moo leen saf ay 20e mandat ñoom daal nañu toog ci fauteuil présidentiel bi di fël-fëlaale sànneeku tojkaani paccal lingom def lu leen saf. ah bon kon loolu nga gis yow père. waay dangay laajte booy yow mi sax sa baay bu nekkoon président say poste day duuf laa la wax poste yu duuf ngay yor kon heure bi yaa ngi tugal di macc tàngal booy su ma sañoon nekk président de dégg naa neex na trop sax taw féex rek la.